daawuñu taxaw ci pays waxuma ci sa kanam yow ba ngay atte. déedéet ànduma ak jigéen ji yóbbu borom këram tribunal. bu la tooñee nag. dama ne démb ak bërki démb. Kajoor ak Bawal ak Siin ak Saalum daawuñu jël seen borom kër di ko indi ci sa kanam ba ngay atte. non mais waaw sa papa li ma wax sañ naa ko te. laisse-moi passer si ñeneen ñi. mais au moins may ma daaneel. donc waxal loolu juge bi dégg nga juge Dramé. donc ko démb bërki démb déedéet. am na jigéen ju baax dëgg daawul jàpp borom këram. di ko teg ci tribunal. xam nga lu tax may wax toujours que ne violence baaxul. am na góor yooyu dox ci àdduna tey ils ont tout perdu dans leur vie. limite damay utiliser moo dañoo torox tey ci àdduna dañoo torox tey ci àdduna torox laa wax ne toroxal jigéen moo tax ñu torox. am na góor yoo xam ne nanguwuma loolu. boo leen xoolee am na jigéen yoo xam ne tey c'est des cadavres fa laay daanelee su fi cadavre ambulant dañuy dox nii rek mais dee nañu ci seen biir violence moo ko indi kon ku ci nekk na xoolaat comportement am ñu yar jigéen yi ci sëy te yàlla tax te yar góor yi ci yërmande parce que yërmande mooy yor njaboot à mon humble avis. loolu de kon jàmm am sëy te yàlla tax. d'accord ak yërmande. d'accord papa léegi dañuy rebondir ci li nga wax léegi pour ñu waxal la ko juste Dramé mu tourné ci aliment père nee na moom bu temps yu yàgg yee jigéen daawul sax dem ci pays maanaam ñoom seen rassemblement yi du noonu la. su ma juumalee seen rassemblement yi. bay dem ci ay tribunal naan da ngay porter plainte sa jëkkër. parce que dalaa def lu la métti. jigéen bu ko def man waxuma ak yow. voilà moom ba léegi moom actuellement waxuma ak yow soo duggee ne ma yóbbu naa sama borom kër tribunal drainé naa ko devant les tribunaux sama sëy tribunal moom moo ko tas juge sàngam moo atte sama diggante bokkatuma ak yow. mais papa sëy boo xam ne boolew ma la ci. da ngay dem mairie au moins ñu sele ko boo leen divorcé di nga dem tribunal ñu tas ko. quand même su dul violence. ah tamit papa. waaw man tuuma loolu ñëwal ayca. waaw maanaam dem tribunal boog laa wax. yóbbu sa borom kër tribunal laa wax. waaw plateau bi dañ ni gis-gis donc ku nekk ak sa gis-gis damay respecté gis-gisu père respecté gis-gisu ñëpp. man tout d'abord fi ma bëgg ñu tàmbale mooy lan mooy violence parce que boo dee xool niñ ko tënkee peut-être pros moo ci xaw a détaillé ba dugg ci violence faite aux femmes par les femmes mais père boo xoolee ci raisonnement am su fi xaw na ko topp tuuti violence du violence conjugale kese moo ñu fi tax a jóg moo ñu fi indi alors bu ñu nee violence faite aux femmes maanaam bépp xeetu ñaawteef ak xoqatal ak lu nga xamante ni day oppressé jigéen ñun moo ñu fi tax a toog. donc pourquoi on n'a pas mis entre guillemets. entre guillemets. ah violence. ñu def violence. de toute façon ok waaw dafa ndànk rek dafa ne violence du xeetu. violence rek boo xam ne ci domicile conjugal. donc n'est-ce pas. violence ci violence. ah nee na violence bu nekk. moom la wax ci fànn wu ne. ci fànn wu ne. waaw xam naa bu ñu koy defaat nañ ci def entre guillemets waaw wax na dëgg dañ ci war a def entre guillemets. effectivement je suis d'accord avec toi père. waroon nañ ci mën a def entre guillemets. billaay maa la dàq jàng barka borom Touba. d'accord naa ak yow waaw. d'accord naa ak yow mais c'est juste. ndax nee nga du violence conjugale rek. non violence conjugale kese indiwuñu tey fii nii. donc ñun li ñu indi tey ci plateau bi mooy violence faite aux femmes. sous toutes ses formes. sous toutes ses formes. waaw maanaam góor teg ko jigéen. wala jigéen teg ko jigéen. wala nit fekkee ko. te ni ci pat. ñun ñooñoo ñu fi tax a ñëw. man maa xëy wax naa ne la verbalement et physiquement. effectivement donc ñi nga xamante ni ñi ngi xoqatal jigéen. ay jigéen seen ay àdduna di ci yàqu. jigéen bu àddinaam yàqoo njaboot yàqu société yàqu ñun loolu moo ñu fi indi. loolu la ñuy xeex loolu mooy débat bi ma bëgg ku si nekk bàyyi xel ci loolu en fait violence conjugale kese indiwuñu fi. alors si violence yi ngay wax père yaa ngi wax violence physique ak verbale. ñi ngi boole physique ak sexuelle. jël violence verbale mën nañ ko boole tamit peut-être si psychologique. am na tamit violence économique. mais sexuel bi mooy ban bala ngaa jàll. sexuel bi mën na nekk ci xeetu viol conjugal. waaw viol conjugal. waaw. kii waxal seen juge boobu ñëwoon. seen juge bi ñëwoon. na ñëw jël ma yóbbu maanaam pour sa soxna nu ne alxeyri sa digganteeg moom. viol am na fa. waaw. boo ko forcé viol non bàyyi ma ak moom. wala yéen ñëpp laay waxal. effectivement dama ne effectivement. oppo. ñi nga xamante ni ñu ngi sàkk xale yu ndaw yaa yi ngi que ce takk soit sa góor ceenu ak tànk génneel ma ceenu tànk gi yow kii nu mu tudd Bakary Banora du ma bàyyi génneel ma ceenu tànk bi bu ko làq takk ceenu tànk nga xam ne elle jouit de ses facultés mentales dara dalu ko
dara dalu ko macha allah yàlla na ko sunu borom taxawu dara dalu ko. ngoon jot rek ñaan na ma loo xam ne mënuma ko bu ko nangu continuer papa. wala ñaan na ma loo xam ne yoruma ko. wala bëgg na loo xam ne du sama jëmuwaay. wala tàggu na ma foo xam ne bëgguma ma dem mu ngembu ngoon ñii mën na noo raay ñii mën na noo ëf ñii mën nañ cee topp di yelwaat ak di saraxu ñii mën nañ cee diggee naan la dinaa la jox nangam man mënuma loolu dinaa la duma ba damm la dara jëy borom Tuubaa loolu laa la wax su fekkee violence sexuelle bi ngay wax du loolu nga wax ne mooy violence sexuelle ngoon jot ma laaj la nga bañ yaa ko wax de du loolu ngay wax wala waxoo loolu. père toogal ñu eggale. bul ma toogloo violence sexuelle nga wax dara dalu la gisoo póot dara dalu la may la pëkk-pëkk nga tourné du moyu ma ndax yii ma la limal ñaan nga ma amuma tàggu nga ma bàyyiwuma la yaa ngi ànd ak diw neexuma nga mer moo tax nga mu sa bopp dama waaw mais moom boppam nag Alima Aïcha. ah moom boppam. waaw dégg ngeen ko de Sophia. nee na moom boppam. parfaitement. waaw ana juge bi juge Dramé. du ñëw alors père loolu une partie nga wax une partie. li nga wax rek laa la tontu. benn situation nga wax da nga décrire benn situation. maanaam bu fekkee sa soxna nangam ak nangam ñun loolu indiwuñu fi. ah donc mais kon looy wax xam nga lan moo ñu fi indi. looy wax kon ki nga xamante ni dafa am ngant même bu fekkee. tey su amee ngant kooku maa da day taali. d'accord mais ngant bi tey duñ ko yamale ci menstru kese ak gis baax. waaw nga gisum pour d'accord loolu kese da nga koy déglu nag papa comme ça. papa il faut ñu dégloonte ndax man booy wax dama lay déglu tey débat bi moo nu fi tax a indi ndax nit yi xam exactement lan mooy violence ñu mën effectivement di ci xeex ba pare sensibiliser leen. nit ñi fi toog ñoo la gën a xam li ngay wax ay gunay ndaw. d'accord donc violence yi bëri na ay xeet bu ñu duggee ci violence physique effectivement y a le viol conjugal. effectivement y a le viol tout court. et y a la pédophilie. donc pédophilie mooy ñi nga xamante ni ñi ngi sàkk xale yu ndaw yi que ce soit góor ak jigéen. viol tout court mën nga ko xam mën na nekk sa mbokk mën na nekk sax sa baay. ñu woowee ko inceste yooyu tamit ci xeetu violence physique yi la bokk. père bu fekkee dama bëgg rebondir peut-être si li nga wax tey sa soxna même bu dee yaa ko takk alxayri jib na. nga laaj ko boppam. am na ngant wala amu ko. soo amee ngant bugguma. am na ngant wala amu ko ci biir am ngant boobu am na ñu ciy forcer seen soxna pour sëy ak ñoom. maara day taali. am na ñu koy def donc foofu ñun la ñu bëgg duut baaraam tey. foofu moom bugguma mais pas indi ay situation yi nga xamante ni. ngant mën na nekk feebar. ngant mën na nekk ngay sëy ak sa borom kër. mu am nu mu bindoo ni nga xamante ni saa yoo leen sekkee mu gaañ la am nga droit téye sa bopp. ngant am na nga am sa jëkkër. waaw nañu bàyyi point yi rek après ngeen kii. ngant mi ngi ci nga am sa jëkkër muy doxaan. nu mu lay gaañ muy doxaan indil la infection nga war a faju il y a un temps aussi de récupérer pour nga faju ba wér balaa ngay sekk ak moom am na ñi nga xamante ne duñ ko xaar dañ lay forcer tëdd ak yow par force teguñu ko fenn c'est à dénoncer donc dama indi woon ces types de violence là pour ñu mën ci teg loxo xam ni y a pas que les violences conjugales yu nga xamante ni jigéen ñi ñu ngi koy nangu ci biir kër yi au-delà de ça ñu wax lan mooy cause violence tey ji lan moo war a mën a indi violence lan moo ko indi mu bari parce que bu ñu xoolee tey 2020 bi li ñu répertorié ci cas de violence bëri na amaana mën nañ ni crise sanitaire bi moo tax amaana mën nañ ni dénonciation yi tamit bëri nañ peut-être ñoo ëpp par rapport ak les autres années loolu yëpp mi ngi indi ci certes ignorance ñàkk xam jigéen ñàkk xam bi mu xam boppam ñàkk xam valeur am moom ci boppam deuxièmement ñu ngi ciy constater peut-être le taux d'alphabétisation qui est en baisse le taux d'alphabétisation jigéen par rapport ak góor ñu ngi ciy jàngat tamit manque de sensibilisation léegi Sophie mi ngi ci doon wax ci côté éducation civique donc ñu ni mooy bi ñuy indi école au-delà éducation civique c'est autre chose ñu ngi lay jàngal foofu nga xam peut-être lan mooy nation foofu mais éducation morale peut-être laa koy tuddee est-ce que duñu delloo si waat loolu ci préscolaire au-delà de ñuy dugal éducation morale ci préscolaire li Sophie wax c'est très important éducation bi ñu ngi koy dooree fan ñu ngi koy dooree ci biir kër gi sa doom bu jigéen tey jii nii war nga mën a war nga ko mën a jege bi nga xamante ni ku ko kobas wala ku ko laal wala ku ko uuf def ko attouchement war nga ko mën a xamal déjà lan mooy attouchement ku la def nangam danga koy wax fab bi nga xamante ni tonton yeeg visiteurs yeeg ku ñëw ñi ngi fab sa doom loolu tamit ñun war nañ ko bañ a xeex di si waxtaan ak suñu ay doom di leen tàggat ci loolu ñu bañ ko
ku la woo ni la kaay ma may la bonbon koo xamul bul wax ak moom donc il faut que parents yi que ce soit jigéen que ce soit papa wala yaay wala bàjjan qui que ce soit di sensibiliser di gën a jege xale yi di gën a waxtaan ak ñoom à l'école mu nekk une continuité ñu intégrer éducation morale très tôt dans le système scolaire ñu mën di ñaax di sensibiliser le maximum possible donc man yooyu kàddu laa ni woon dama koy indi partager ko ak yéen. d'accord pour le moment. d'accord Alima dina ñëwaat ci yow léegi Serge ñu jox la kàddu gi nga jàkkaarloog sa papa ak Prosper Dieye. waaw tey li ñu tàmbalee dafa xaw a fort sax. elle est très vite très chaud. mais baax na dama bëgg rek leeral ne waxtaan gii ñuy waxtaanee tey dafa am solo. te mët na ñuy dégluwante mët na aussi waxtaan gi ñuy seetaan dégloo ñu xel bañ ñoo dégloo xol ndax la ñuy waxtaanee tey mooy nakar wala métital yi ñuy teg ci kaw jigéen. su ñuy wax loolu newuñu la góor métital bi muy teg ci kaw jigéen déedéet dañu la ne métital gi ñuy teg ci kaw jigéen muy jigéen bi muy teg ci kaw jigéen wala góor bi muy teg ci kaw góor loolu rek la donc loolu dama bëgg mu leer ñu nekk ci fukki fan ak juróom benn yoo xamante ni dañ cee fas yéene waxtaanee loolu yépp soxna Mata sànq bi muy wax dugg na ci yu bëri am na xeetu violence yu bëri tudd na ko fi lu mel na sàkku lu mel na xarafal jigéen bëri na violence yoo xamante ni tey daanaka waxat rek lay doon parce que keroog seen émission bi daanaka tekki ngeen loolu lépp d'accord donc tey loolu la ñu bëgg a waxtaanee gis na Safia am na yoo xamante ni man defe naa warul sax waruñu ko sax foowee en fait soxna si dafa wax lu am solo sàkku sa soxna waaw père nee na alxayri jib na soxla naa ko su kiiwul su bañee non taxawal dama ni am na yoo xamante ni buñ ko foowee il faut attaquer parce que non gis nga nit koo takk yóbbu ko sa kër nay neex rek seen biir su mënatul neex soo fi la muy wax sànq maanaam da ngay dem ku nekk dem sa yoon mu jeex su fekkee da ngeen nar a toog di dóorante jàpp naa ni foofu jaratul sëy dëgg la parce que gis na violence amul dara lu ko mën a justifier pros bi muy wax mi ngi ne way da ngeen di xool cause yi da ngeen di xool si je comprends bien mooy nit ki lan la def ba ñu dóor ko waaw wax na dëgg nit ki lan la def ba ñu sàkk ko nit ki loolu amul dama ni j'ai jamais dit ça non man maa comprendre damaa jum peut-être si li nga comprendre parce que bëri na ñuy wax il y a point fumé sans feu c'est ce que j'ai voulu faire waaw très bien mais xam nga ñu ne dégg nañ tuuti tubaab soo nee il y a point fumé sans feu ça veut dire que lépp lu tàkk ku ne am na cause lu ko taal léegi nag tey sooy xool cause ba très souvent suñuy wax nit ñi suñuy xool cause ba ñu ngi koy seet ci damay jël juste benn exemple viol da ngay gis ku ñu sàkku la première question bi nit ñi di posé mooy lan la solo mais xam nga kooku c'est-à-dire man jàpp naa ni dafa di genre question yoo xamante ni man sama xel nanguwul nan la nit mënee xalaat loolu parce que kii dañ ko sàkku léegi nga ni lan la solo damay fàttali toujours en 2019 benn exposition bu ma dem au musée de la femme c'est en 2019 ou 2018 je ne sais plus à la place du souvenir ñi ngi doon won ñi nga xamante dañ leen sàkku ñëpp ku si nekk li mu soloon fekk naa fa gone yi 3 ans goo xamante ni robe la soloon fekk naa fa tenue militaire jigéen mu sol tenue militaire xam nga loolu nooyu lu ngande la ñu sàkk ko fekk naa fa koo xam ni dafa muuru ñu sàkk ko donc loolu mooy tax ma ni bu ñu di ut cause ci victime bi la victime ne peut jamais être responsable de ce qu'elle a subi loolu dama bëgg mu leer léegi ni ku ñu sàkku elle n'est en rien responsable parce que man dama naan nit ku def yaramu neen ku solul dara yoon mayu la wala xel waru la may nga sàkku kooku mooy les questions yu ñu kii beneen affaire bi léeg-léeg dañuy dugg ci mbirum diine man ay ree la may def parfois parce que da ngay gis ku la ne wéy sama soxna su ma ko takkee xas nañ ba alxayri bi jib su ma ko soxlaa fa mu ñëw su amul ngan dama ni kooku njuumte la bu ñu dugg ci débat yooyu pourquoi parce que tey jigéen mooy yaay jigéen tey ñun ñii ñëpp ci société bi
amul ku ci jaarul ci jigéen donc ñooñu cër gañ leen war a jox war na weesu ñu ne ko déedéet tey dama kaa soxla mu bañ kooku jigéen war na kaa weesu te nañu bàyyi ke beneen affaire bi nañu bàyyi di